asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak juróom benn ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci altine ji rafetul altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga bañ maa gàccaal ëllëg bis penc ba allahumma laa tuxzini yowmal qiyaama. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana ab jullit rekk a fay dugg. xadiis bi dëppoo nañu ci qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annahu laa yadxulul jannata illa nafsu muslima muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent, di soo juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.